أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. mbokki asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu fii ci daara Touba si Ngoño ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare di leen xamal ni ñoo ngi yëngu ci wàllu téere yi téere bu fépp bépp téere boo xamante ni rek waaye bëgg na ko ak nu mu ko mën a bëggee bu ko indee fii ci daara Touba si Ngoño sun borom dina dogal des na ko defaral na nga xamante ni noonu la ko bëggee muy ci wàllu téere xam-xam muy ci wàllu téere xasida muy ci wàllu alquraanu karim ak téere bu mu mën a doon rek bu ko fi indee incha allah den ko defal nam ko bëggee. bayaanu tey bi dafa lëmboo maanaam dafa dëppoo xew-xewu jamono fii ci réew mi xam ngeen ni fan yi dégg ngeen xale bu jigéen boobu nga xam ne bii def na accident ci Bergamo ci xañ na ay wala boog ab sénégalais boo xam ne bii jam nañ ko fii yéen ñëpp ñiy seetaan téléjournal dégg ngeen ko waaye dañ koy sof itam ci bayaan bi ñu tàmbalee woon ci Sëñ Tuubaa lim ni yéen ndaw ñi bu leen soxlawoo lenn wala ittewoo lenn lu dul xam-xam xam ngeen ni tey jii jombul ci wàllu àdduna dégg ngeen ñu naan tey mooy bisum ndaw ñi ci nàngam ak nàngam yooyu yëpp liñ ci ëpp solo rek mooy li Sëñ Tuubaa wax te alxuraan wax na ko muy njub alif laam miim zaalika kitaab laa rayba fii huddan alxuraan li muy bari bari lépp tegu ci njub moo ci ëpp solo bis bu nekk fukki yoon ak juróom-ñaar di nga ko jàng ñaan yàlla tegu ci njub ihdina siraatal mustaqim rakka boo julli di nga ko ci jàng ñaan yàlla na nga ñu teg ci siraatal mustaqim kon Sëñ Tuubaa soññiwan ci nun ca suñu bind yi ñu tàmbaleen wa laazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ilaa hudaahu qaa'ida yéen ndaw ñi taqoo leen laazim koo xamante ni bii du deñ mukk doon ko baax di jaamu yàlla di diglu lu baax di tere ab safaan ndax kooku mooy doon ki nga xamante ni moo lay wommat teg la ci njubu yàlla gi ngay ñaan saa yooyu julli ak ihdi jamiana siraatul mustaqim wa bi sahihi kulla bila saqim lu ne nga koy ñaan yàlla ci tegu ci ak njub nee na bokk na ci ki la ciy dimbali mooy taqoo koo xam ne du deñ di jaamu yàlla di digli lu baax di tere lu bon kon yéen ndaw yi rikkuwaay bu leen tas yaakaari seen waajur yi nga xamante ni bii andi nañ leen fii ci réew mi ngeen di wut ay àndandoo yoo xamante ni bii duñu dox ci lu baax duñu wax ci lu baax ba di leen dugal ci loo xamante ni bii kat loola ku ko dégg loxo dina dem ci gémmiñ te du ànd ak tib góorgóorlu leen bu baax a baax xam ni nit ñu baax ngeen war a doon nit ñoo xamante ni fu ngeen jaar dañoo war a roy ci yéen waaye yéen waru leen roy kenn koo xam ne bi du ci ak baax ab sénégalais laa wax fu mu mën a nekk ci àdduna bi daa war a doon koo xam ne bi dañ koy roy ci ak mbaax warut a def lenn loo xamante ni dañ naa moo ne sénégalais ba de bokk na ca sénégalais di leen daw loolu waxuma say waajur waaye réew ma nga bàyyi ko rek saa yu ko nit déggee rek yaa ngay andil waa réew ma aw naqar kon di leen góorgóorlu bu baax di xool ñi ngeen di àndal di xool ñi ngeen di jëflanteel ndax loolu moo leen di war kon foofu lañ yemale bayaan bi sëñ Modou incha allah nga ñëw tënkal nu ko rek te andi nu tomb bi nga xamante ni jombul tey moom nga nu andi ci wàllu syndicalisme ñu mën cee jëriñ tafaddala mashkura. jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullah. Come ha detto Ustaz nel bayano in Wolof, oggi ci parliamo di la persona come deve essere. Parliamo oggi veramente del comportamento della persona e come deve essere una persona. Se prendiamo un caso, per esempio, un esempio che è successo settimana fa, c'è stato un episodio non gradevole, una persona o una ragazza che è stata aggredita verbalmente, poi aggredita con una coltella perché per i motivi che non sappiamo
oppure che il motivo che sappiamo che non vogliamo parlare perché la persona sappiamo che, ma per rispetto della persona non facciamo nomi. È una ragazza che abita nella provincia di Bergamo, che era uscita, è andato in giro con i suoi amici, magari andare a bere un caffè oppure andare a un bar, ma è successo quello che è successo. Perché quando una persona deve uscire o uscire dalla casa, deve frequentare o sapere le persone in cui frequento io. Per quello Ustaz ha sempre detto al-Huda, la parola al-Huda, se vi ricordate, l'abbiamo ripetuto 1000 volte, quello del rispetto, di stare a casa, di sapere chi sei, di sapere dove andare, con chi vai, con chi andare, ma non è che possiamo andare in giro per sempre dove vogliamo, quando vogliamo. Vi abbiamo sempre detto che i genitori hanno dato tutto per voi, vi hanno fatto istruire al Corano, vi hanno portato dal Dara, vi hanno dato rispetto, vi hanno dato da mangiare, vi hanno fatto tutto. Adesso quando avete la responsabilità da assumere, sapete voi che l'avete assunto la responsabilità, ma i genitori non c'entrano niente. Perché il ragazzo o la ragazza e i ragazzi che sono andati in giro a fare in giro e succede qualcosa, non è colpa dei genitori. Quindi per non arrivare su questo, mi raccomando, e abbiamo sempre detto, sapete chi siete voi, sapete dove deve andare, con chi dovete parlare, dove dovete frequentare. Perché il mondo di oggi è il vostro. Quando in domani, fra 20 anni, 30 anni, siete voi che dovete essere qua, parmi dei dottori, parmi dei avvocati, parmi dei magistrati, parmi dei imprenditori. Quindi da oggi dovete sapere chi siete voi con il rispetto, con andare alla scuola e studiare, con rispettare a voi stesso prima che siate rispettato. Quindi grazie Ustaz per questo. asalaamaaleykum, tey ñu ñëw li nga xam ne biñ ko waxee ci semaine bi passé jaaroon nañ ci affaire infortune ak infortune bi nga xam ne daf lay dal soit ci liggéeyukaay ba soit ca yooru liggéeyukaay ba. tey ñu ñëw ubbiwaat benn buntu boo xam ne bu ngeen fàttali ko waxoon nañ ko fi mu doonoon buntu pensione maanaam retraite. ñu waxoon ne am na ay ñeent ba yu bokkul, mais dañuy jël yi nga xam ne rek moo ñu ci gën a soxal ñun. tey waxoon nañ ci pensione bi nga xam ne moo doonoon pensione bi nga xam ne moo doonoon sociale, nga xam ne nit ki bu amee temps de année lañ ko koy jox, amoon conditions yi ñu ko tegoon yoo xam ne mënut woon a ñàkk. tey mu am beneen pensione boo xam ne moom la ñuy ubbi, ndax gis nañ ne lu bari ci réew mi dafay waral di xew, te mooy li ñuy tuddee pensione superstiti wala irréversibilità, dañ mën koo wax ci wolof mooy xëy na ndono. ki nga xam ne daana ci nekk ci réew mi bi liggéey ba am pensione, wala mu nekk ci réew mi di liggéey ba am ay contributeurs yu jari yu mu bara fay, far yàlla dogal mu génn àdduna. loolu it am na lu mu bàyyi gannaaw loo xam ne ak njaboot gam bàyyi gannaaw war nañ caa mën a jot. loolu lañ bëgg a waxtaane tey, moom la ñuy tuddee pensione réversibilità. ki nga xam ne xëy na da daan liggéey ba dem pensione, wala xëy na da daan liggéey ba demagul pensione waaye diggante bi nelaw na fi, waaye bi mu fi nelawee am na lu mu bàyyi ci lu mu doon fay ci ay taxes wala ci ay contributeur. loolu njaboot gi nga xam ne moom la bàyyi mooy ñi nga xam ne moom ñoo koy jël. dañu seetlu nañu bari da ci am ay cas yoo xam ne wax dëgg yàlla am na nit ñoo xam ne yàgg nañ fi liggéey nañ fi ba yàlla dogal ñu bàyyi ko fi te seen cas dafa jógee na France. kenn toppatoo wu ko, kenn lijjantiloowu ko. nit ki nag bu liggéeyee ba sonn lem jot a bàyyee kës néew, bu génnee àdduna ak njabootam war na cee jot, ndax bi mu fi nekkee di dund daa am lu mu warloo woon ak état bi, mooy fay taxe, da daan fay taxe. kon ñooñu ñi nga xam ne buñ génnee àdduna li war a def lijjanti mooy li nga xam ne mooy maanaam lan lañ liggéey, ñaata lañ liggéey ak ñaata lañ bàyyi gannaaw. bu dee ki nga xam ne daal liggéey ba demoon pensionné moom, kooku moom kenn amul lu ñuy calculer, parce que liggéey na ma nga doon jël pensionné, la mu doon jël pensionné rek loolu la ñuy jël léegi diviser ko njaboot gi. mais mu am ñeneen ñoo xam ne dañoo tolloon ci di liggéey te xëy na demaguñ woon pensionné wala fayaguñ woon seen at yu mat. ñooñ niñ koy calculer mooy maanaam dañ naan la il faut nga liggéey al moins 780 semaines. 780 semaines boo ko divider par 52 semaines par at moo lay jox 15 ans. nit ki pour mu am droit de réversibilité, li ñuy wax ndono njaboot gi mën cee jot, il faut mu liggéey fukki at ak juróom. wala bu fekkee liggéeyul fukki at ak juróom, il faut mu liggéey maanaam juróomi at yu mujj yi, te ñaari at yu mujj yi day tegaloo. kon ñu xam leen ne léegi maanaam bu fekkee liggéeyul fukki at ak juróom, il faut mu liggéey ci juróomi at yu mujj yi, waaye juróomi at yu mujj yi ñaari at yu mujj yi dañuy tegaloo. kon loolu mooy li nga xam ne moom la nit ki war a def pour war a àq am li nga xam ne moom la ñuy wax droit réversibilité. wax nañ ne ñi koy jël mooy njaboot gi yëpp comme ni ko diine di defee rek, jabar ji
wala jabar ji nga xam ne léegi maanaam dañoo tàggoo ca tasaguñ wala jabar ji nga xam ne dañoo tas waaye kiñ tàggoo ca tasagul il faut mu indi këyit bu wane ne dañoo tàggoo te tasaguñ kim tasalit il faut mu indi wane këyit bu wane ne dañoo tas ak doom yi ak ndey yi ak baay yi ñëpp ñi nga xam ne maanaam ni ko diine rëdde noonu la ko loi rëdde mais dañuy wax ne ñoom bu fi kii nekkee mooy jël bu fi kii nekkul mooy jël kooku buntu boobu lañ bëggoon a ubbi rek maanaam bu fekkee ne ëllëg ku ci am ay laaj ak boogi léegi ñu gën koo leeral. jërëjëf oustaz kon laaj yaa ngoog def naa buntu la boo xam ne dina na ci am ay yoon ku amul laaj rek boo ñëwetee mën nga koo yóbbu fee ñuy tërale bu ñëwee rek incha allah ñu waajal ko bala ñoo def bayaan bi wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Merci.